maam Cheikh mi nga xam ne ñëw na ndunka lu nekk def na ko fa ngir suuf sa dal waaye rek yëngu-yëngu bi di sax di wéy di wéy rek si la def listixaar nag moom Cheikh Ibra bi mu defee listixaar nag daal di woolu ko tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ba mu ñëw mun ko sëñ Bamba damaa jox ndigal ma sanc ndunka waaye Abdou suuf sa ndunka day yëngu lu nekk def nañ ko fa waaye teewul ba tey suuf saa ngi yëngu waaye nag sama borom xamal na ma ni yow sa jëmm ji képp moo mën a tax ba suuf sa dal. asalaamaaleykum amis chers téléspectateurs ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké ko ñaanal yàlla fi yàgg lool te wér di ziar itam xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Amdi Khady Fall di ko ñaanal yàlla fi yàgg lool te wér di ziar itam xalif général des Tidiane Serigne Mbaye Sy Mansour yàlla yàggal ko fi lool mu ànd ak wér waaye itam di nuyu borom kër gi di xalifa Mouhamadou Abdoulaye Yakhine soxna Saybata Aydara yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér di amaat mbégte ak contentement dalalaat leen tey ci seen émission jaar-jaaru Mouhamadou Abdoulaye Yakhine tey nag di fas yéene waxtaan si jaar-jaaram fële ca Njaareem ak ki nga xamante ne moo yor kàddu kër gi Serigne Mor Ba Serigne Mor maa ngi leen nuyu di la ziar di la dalal. waaw leen nuyu bu baax di la ziar soxna Aminata di ziar mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp ci weeru tedd wi di shahru Ramadan al mubarak waaw di ziar nuyu bu baax Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang nga xam ne moo yor xarala gi ak sëñ Ibrahima Diop ak mboolem daara ji yëpp auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin ama baxdu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñuy topp si Yaqin TV dellusiwaat nañu si plateau yi nga xam ne yi ngi koy jagaleel ku tedd ki Muhammadun rasulullahi al mahdiyu Abdoulahi al Yaqin al mubarak sajil xaalamina turan yàlla nañ ko sa borom doole fayal bu baax di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir ñu toog tey si bopp yoon wi toogal fi maam ju tedd ji Abdul Xadim Cheikhu Ahmadou Bamba Xadim Rasoul alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Xadim waaye di siyaar bu baax nag sëriñ Amdi Khady Fall ñu toog tey si jataayu sëriñ maam Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko sama borom doole dëgëral te oyofal yan bi waaye nag di siyaar bu baax seen jigéen ñoom ñëpp mat ko sëkk nag di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdoulahi al Yaqin al mubarak sajil xaalamina turan yàlla na ko sama borom doole sàmm yàlla na ko sama borom doole taxawu waaye defal ko tamit rakkam ji tedd ji di soxna bintu Suqra Aydara nga xam ne tey mooy wéttalam si bépp fànn waaye defal ko nag mbooleem turux yëpp ak mbooleem kilifa yëpp waaw di la siyaar bu baax nag soxna Aminata Ba. tey jii ñu nekk ci barabam ñu bëggoon xam tuuti ci jaar-jaaram fële ca Njaareem tey lan nga ñu mën a expliquer ci demam fële ca Njaareem. waaw laaj nga lu am solo ku tedd ki jaar yi nga xam ni am na ko si dëkk bu sell boobu di Njaareem nga xam ni sëriñ bi fa la nekk ba ni muy ñibbee Touba si wam sa sin 1927 nekkoon fa ak Cheikh Ibra waaye tamit am diir boo xam ni borom barab bi Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin ma nga féete woon foofu ndax jaar gi nga xam ni jaar na ko ci Cheikh Ibra danaan def fu Cheikh Ibra nekk mu nekk fa ak moom Njaareem nag nekk étape boo xam ni étape bu am solo la si dundam waaye étape bu am solo tamit si jëfam ak si ay jaar-jaaram waaw ndax pàkk bu sell boobu lu nekk xew na fa ndigal lu nekk jot na ko fa la sa gën a doy waar mooy am na barab bu ñuy wax ndunka mi ngi si penku Njaareem ay mbanaar ñoo fa newoon muy ay saltige ñoom lañ fa dencoon seen maam yi suuf sa nag di yëngu bi suuf si yëngu nag si la Sëñ Tuubaa daal di woo Cheikh Ibra ba mu ñëw mu ne ko ndunka suuf sa day yëngu
te dama bëgg mu dal maam Cheikh mi nga xamee ne ñëw na Ndunka lu nekk def na ko fa ngir suuf sa dal waaye rek yëngu-yëngu bi di sax di wéy di wéy rek si la def listixaar nag moom Cheikh Ibra bi mu defee listixaar nag daal di woolu ko tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ba mu ñëw mun ko sëñ Bamba damaa jox ndigal ma sanc Ndunka waaye Abdou suuf sa Ndunka day yëngu lu nekk def nañ ko fa waaye teewul ba tey suuf saa ngi yëngu waaye nag sama borom xamal na ma ni yow sa jëmm ji képp moo mën a tax ba suuf sa dal ku tedd ki tontu ko ni ko mbammu të soo ko joxee loobee wàcc nga ndax suuf si yëngu bi mooy comme xeetu tremblement de terre lay doon ndax ña fa nekk ñu denc leen fa dafa am lu ñu nekkee woon ci kaw suuf loo xam ne sama borom gërëma ko pàkk ba nag di pàkk bu sell mënta dëkkoo ñi nga xam ñi ngi si biiram moo tax mu doon baj-baj bi kon si la woo sahabatul kiram ñoom ñëpp dina nañ ko demal dëkk bu ñuy wax njaago si ginnaaw gin gi neew wutal ko ay bant yu jub xocc bañ demee ba daggulu takku si bant yi ñu daal koy bind benn bataaxal yónnee ko njaareem bi mu ko jàngee ñoom ñu xamal ko ni ko bant yi ñu doon wutloo mat na am nañ ko waaye dafa wëlbati bataaxal bi ci verso bi daal si bindu li ni ab dof sax boo ko yebalee àllukaañ ni ko daggal ma bant bu jub mu daggal la ko ba ma leen di wax loolu damaa bëgg bant yi fekk ma fii si njaareem ñu daal di xellu ndeysaan daal di yeesalaat seen pas-pas defaat ñaari kuréel ñii di continuer gor bi ñi si des daal di ñëw si capital bi ngeen ngi neew ñii di xat di jaay ñii di ràbb di jaay bañ am lu takku si xaalis bi ñu amee lu takku nag daal di ñëw si chef de gare bi booba nasaraan yi ñoo fi nekk ne ko dañoo am ay bant njaago bëgg kuñ ko indil njaareem tubaab bi di leen xool ba si yàgg ni leen yéen ndax seen bopp mi ngi si yéen ñu ne ko góor bala nga koo ñemee da nga koy mos ba noppi waxal ñaata lañ la war a fay mu def ay calculam xaalis bi takk lool ñu daal di jël seen kaalanaar teg ko tekki di wàññi ba xaalis bi mat tubaab bi ni man maa dugg si lu ma xamul ndeysaan léegi si la tubaab bi wut ay jumtuwaay yoo xam ne dafa dem jëlee ji bant yi andi leen si gaar bi ñu yàpp leen si train bi waaye bi ñu leen yàbbee ci saxaar gi di si gën a doy waar mënoon nañoo dugg ak bant yi si saxaar gi waaye dugguñu dañoo bàyyi saxaar gi yàpp bant yi ñoom dañuy dox diggante ngin gi neew ba njaareem waaye ña ngay dox ak seen tur yàlla wa ña nga naan haza minallahi wa haza illallahu laa ilaha illallah amana rasulullahi ña nga naan laa ilaha illallah mahdi yooyu rasulullahi laa ilaha illallah amana rasulullah su leen fanaan fekk duñ dugg ci benn kër dañuy dem yalwaan reer sa dëkk ba reer ba suur takk seen i ndigg nag di fanaanee tudd yàlla ba bët set ñu tegawaat ci yoon bi bu dee añ noonu bu dee ndekki noonu bi ñu dugg ci njaareem fekk na boobu guddi na ku tedd ki mi ngi ci njowaan ji di séddale cere wata boor mag ñi xam nañ ko di ko fas yéene jox njabootu Cheikh Ibra bi nga xam ne ñëw nañu ak seen maanaam biñ ñëwee seen coono ya ak yañ jànkoonteel yëpp ak tur yàlla wa ñoom ñëpp ñu daal di àggu suuf bi ñu àggee suuf mu leen sama gaañ yi dem ngeen ba ñëw ñu ne ko dem nañ ba dikk mu ni balaa kenn nag dem di tëddi di dallu dem leen ngeen dugg biir njaareem ngeen yalwaan reer ngeen reer ba suur ñu daal di dugg njaareem si biir njaareem yalwaan reer ba defe ne léegi dalloo si des jàpp nañ dañuy war a dallu mu ni balaa kenn tëdd si lal bant yi nañ dem fa ma ko soxlaa mu nekk distance bu gudd si lañ jógaat léegi di roñ bu ñu demee ba guddi gi sori si la Cheikh Ibra jóg maam Cheikh Fall jóg daal di gëdd waa këram daal ni képp koo xam ne yaa ngi wuyoo Faal nga seetaan waa kër Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin jël roñ bant yi ba mu jeex te laaloo si boo xëyee demal wuti beneen sëriñ xam ne li fi newoon lépp jël nañ ko ñoom ñu daal di jóg ànd si roñ bi ba bët set ànd si roñ bi ba jant bi dem yor góor muy doog a mat bi nga xamee ne egsi nañu nag mbanaar yi nee naa la mooy seen bàmmeel yi boobu dañ leen di suulaale ak lu nekk waaye dañ koo wërale ay silaan garabu silaan dañ ko wërale te silaan yi
dañ koo tookee ay xërëm la silaan boo si dagg da ngay faatu bi borom barab bi egsee ñoom ñëpp ni teg séeréer si ñu ngi taxaw fële gëm nag seen xërëm yi lool ni tey nag nan ngeen tey jii nar ngeen a ñàkk seen sëriñ bi waaye bi borom barab bi ne bismillah rek jaas yi daay di jóg bi jaas yi jógee di dagg silaan yi daanu gis ñu kenn ko daanu si ñoom waaw ñu ni kon de xërëm yi gàntal na bu daal di tas bàmmeel yi waaye li gën a doy waar dafa sulli bàmmeel yi da ko sullilu biñ ko sullee mu nekk angaar gu mag ndax booba lañ leen doon suulaale si ay takkaay ay or xaalis waaye si maandu ga mu ne bu ab jaaro bu ko nit yóbbu mu daal di gas nag leeñ bu mag pax bu mag ñoom ñëpp ñu def leen fa muy fosse commune biñ ko defee nag bi leen fa defee nag si lañ ko maasale mu daal di dox nag tànkam yi tedd yi ñëw nag taxaw seen kaw te ñooñu sa borom atte woon nañ ba ñu war a dem sawara ba noppi ba nga xamee ni def na taxaw na seen kaw mu daal di koy def ay kees daal di jël ñetti soxna yoo xam ne dañoo bokk si naaru Darmanko ñoom la fanaanal ngir listixaat suuf si muy soxna Kange Touré soxna Kumba Jeng Baabu ak soxna Yaasin Juga Jaaj ñooñu nekk mbokk ñii di ay bàjjan ñii di yaay ñii di maam si Baye Sari Baabu mi nga xam ni tey moo yor barab bi soxna yooyu biñ leen fa tëjee ñu dem ba guddi gi sori si lañ gis ay moos xamuñu moos yi fan lañ jaar ba dugg si néeg bi ndax néeg bu yees la moos yoo xam ni seen karaw yi ñu ngi nooy nepp ñu daal di tiit mënatuñoo nelaw waaye ci gën a mag si ñoom am lu mu wax dañuy man de moo fi doon jaaree di dem barsàq sax jaral na ma ko ndax kiñ fi fanaanloo am na lu tax moo fanaanloo ñu fi si la ko borom barab bi daal di ñëw si xar baa xam ni ko diw yoo de xam nga ma ako neexoon ma mën laa def ngay góor bu ni ko ñii seen fit dafa néew ñaar ñi nga àndal seen fit dafa néew waaye lii ngeen jàppee ay muus du ay muus ruu yi nga xam ni dañ fee tëddoon sawara yeenu leen ma jël sama tànk bu tedd bi teg ko seen kaw sa boroom teg gi ma teg sama tànk seen kaw muy lam leen naroon yóbbu sawara tebbi na ko far na leen yóbbu jannatul firdaws xoolal koo xam mosoo jaamu yàlla firdaws yóbbu na leen jannatul firdaws ñoom ñoo ñëw soppali ko ay muus ñëw di leen ndokkal si ñetti soxna yii waaye duñu ay muus buñ xëyee bët seet nag si leen duñ ko ni teg suuf sa doon yëngu ak yëngootul maam Cheikh Rafal jël ñetti soxna yi ku nekk mu jël kaasu garangal def si café ba mu fees ak kamp mburu bu mag ni na jeex seen pajuk aajo àdduna ak alaxira si la nekk si la Cheikh Ibra wax borom barab bi ni ko Abdoulaye mun ko faal mun ko def naa sa ñooñ seeni kuusu bàmmeel mooy gën a oyof pavillon xolam bu set moom Cheikh Ibra nga Fall jërëjëf Fall jërëjëf de sedd na lool oyof na lool waaye def naa lu gën a oyof lool si ñoom maam Cheikh ni tekk daana ko bisimilah jaam ni ko Abdou loolu mun ko loolu ñu wax sukuratus ndee sukuraat mun ko ñuy duñ si jaar Mouhamadou Abdoulahi borom barab bi waxal na ni sahabatul kiram bu ñuy génn àdduna seeni roo buy génn seeni jëmm ne day mel ni angaaru dax xam nga dax waaw angaaru dax dana nga jël bantu xat xam nga bantu xat mooy lan ji tax nga jël bantu xat jëm samp ko si léegi nag dénk ko ponkal mu gëmmentu nga dénk ko ponkal mu gëmmentu ndax soo koy ràcc dina ko yëg waaw sëñ Jóob angaaru dax xam nga dafa di tax jël bantu xat tam dafa di tax nga samp ko si waaye da nga jël bant bi nag dénk ko ponkal mu gëmmentu ndax nee na soo koy ràcc dina ko yëg seeni ruu noonu lay génne seeni jëmm ñaareel bi mu ni tamit ñoom ñii kenn du fi bàyyi ko te war ñu la say këri àjjana ba noppi kon loolu bokk na si jaar-jaari njaareem bokk na si tamit ba tey xur woo xam ni dafa newoon si boru jumaa ji Sëñ Tuubaa daan na ko sëkkul na ko ay yoon waaye saa bu nawet dikkee jaar fam doon jaar sëkk ba demee boor bi mu ko mujjee nag sëkk nag si la ko Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa jox ko Cheikh Ibra jox ko ku tedd ki maam Saliou Niang si sahabatul kiram la bokk alayhi ridwaanu rabbihi yàlla na sama borom dolli ngërëmam wax na ma ni am nañ fa ñetti fan yàlla yoo xam ni lekkuñu naanuñu dañoo jël seen kaala yi takk ko seen ndigg jël ay xeer boole ko kaala yi takk ndigg yi ba mu ni gott léegi jël ban bi
sotti si ndox di ko xëyale moom lañ doon jëfandikoo ñetti fan yàlla bi nga xamee nag sëkk bi dem na ba àgg si la leen si magi njaareem am lu ñu xaw a diingat daal ni ndox de bu dikkee fa mu doon jaar rek du bàyyi yoonam te boobu ñu ngi si jamonoy noor waaye bi mu déggee kàddu googu loolu ne toq si am noppam la ne nigal ma ñaan sama borom ndox ngeen gis bi mu ñaanee boromam sama borom daal di wàcce taw bi asamaan si soppeeku di yëngu ndox mi di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc bay wala ngaan maam Saliou ñoo ngi nee na dafa ànd ak ñoom ni dool leen fii suuf loolu ñuy wax ràmbale ba lépp ni tekk mu daal di jël ab chaise teg ko si digg sëkk ba si la nag Cheikh Ibra ñëw Babul Mouridine bi nga xamee ne nag ñëw na ba wër sëkk ba nag toog si chaise bi xolam seddu guy ndax li ko Sëñ Tuubaa ba santoon doom ji tedd ji di ab taawam di léppam àdduna ak alaxira defal na ko nam ko bëggee woon maam Cheikh si xolam bu sedd ni ko Abdoulahi mun ko faal mun ko lambi ndigal far nga ko ub lambi ndigal far nga ko ub bu doon ab biteel ñu ni sàjj nañ ko daan nga sañ nañ ko te kenn du ko sàjjaat xam nga sàjj mooy ubbi waaw mu ne ko lambi ndigal far nga ko ub sàjj nañ ko mooy ubbi nañ ko dañ ko ubbee ba noppi da ngaa daan ñu tëjaat ko ñu sàjjaat ko te kenn du ko sàjjaat maanaam kenn du ko ubbiwaat kon loolu tamit njaareem la ko amee mu nekk tamit jaar-jaar bu mag loolu ñuy wax tamit ngortaan ma foofu la si baraag boo xam ni bu fa Cheikh bi musaan di dallu waxtu tàkkusaan loolu tamit sëñ Saliou Niang moo ñu ko nettali dafa am ngortaan moo xam day ñëw si baraag bi daan kok loolu nag waaw loolu tam di tànqal maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko loolu xërëm la léegi bi mu ko wooloo ni ko ngortaan mi tàkkusaan gi jot day ñëw samay dallu day ñëw di fëgg barab bi lu nekk def nañ ko ci sarax te taxul mu dem léegi si la borom barab bi daal di ñëw bi mu ñëwee féete njaareem néeg bi Cheikh daan dalloo mu daal di dugg si néeg bi ñu tëj ko fa am na fa ñetti fan yàlla yoo xam ni génnul néeg ba maam Saliou Niang nee na lekk buñ jox Cheikh Ibra ñam buñ ko jox danaan dem leen yóbbul ko waaye buñ ñëwee duñ ko gis dañuy teg foofu ndab yi ñetti fan yàlla yoo xam ni ndab yi kenn laalu ko te gis ñu dara si jëmmam ci sa ñetteel fan bi mu génnee nag gis ndab yi si la wax samatul kiram ñu leen bisimilah te boo fekk ndab yi am nañu tàmbalee doon soppiku waaye ñoom xamee woon bu soppiku ak bu soppikuwul lépp lañ jëfandikoo bisib keroog tamit la Cheikh Ibra tàqalikoo ak ngortaan ma loolu ñuy wax xoyantaan yi tamit foofu si njaareem la xoyantaan yi nawet lañ daan génn daawoo borom barab bi ni ko leer gi jóge ci sëñ Bàmba di ñëw si ñun xoyantaan yi dañ koy xajamal te loolu lépp ay xërëm la loolu tam boo ko tàqalee ak Cheikh Ibra lu nekk defal na ko foofu si njaareem ba seen mujjanteel jotaay si ama Tamsachine 1930 ndax ci la Cheikh Ibra dem 1930 la dem waaw bi muy dem waaj a dem mu dese ko ñaari weer ci kaw suuf si Zahir daa woolu ku tedd ki boobu ñëw mu ne ko sa borom dama xamaloon barsax Abdou dama bëgg nga jege si ma jot na si la borom barab bi bàyyi ko Thiès benn bis mu woo ko ñoom ñaar mun ko faal mun ko wër naa la pays juróom-ñaar ba tey xamaguma yaay kan dama bëgg nga wax ma sa bopp mun ko faal ndax may nga ma wax la sama bopp mun ko may naa la nga wax ma sa bopp mun ko faal fi ma sañ yam ak yow maay Abdoulahi mu njëkk di Abdoulahi mu mujj dégg nga li mu ko wax maay Abdoulahi mu njëkk di Abdoulahi mu mujj daane ko mboolem li sama borom bind lépp maa ngi ko téye sama tenq wi tenq mooy lii nee na lépp lu yàlla bind mi ngi ko téye ci tenq wi maam Cheikh lu mu ko tontu ne ko weddiwu ma ko sëñ Bàmba sama sang ba weddiwu ko mun ko àdduna li muy yaatu yaatu yéen ñaar rek laay waxal
waaye mu dellusiwaat wax Cheikh Ibra ni ko ñoo di Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Cheikh Ibra tontu ko ni ko weddiwuma ko sëñ Bamba sama sango ba weddiwu ko ndax gisoon naa Muhammad rasulullahi sama wanak sa jëmm gisoon ak sa jëmm ji mu ne ma leen a xàmme Abdoulahi kooku lam soloon ak li nga sol mu ne ko lu yàlla bind sama jëmm jee tax law laa sax si ma axlaqulaahu shay'an maam Cheikh tontuwaat ni ko atum yabal ma bi ma sama borom di yor ngir ma war a liggéeyal sëñ Bamba damaa woo ba mu ñëw mu déy ma secret ni ma boo liggéeyalee xaadim rasul ba liggéey bi Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka dina la gën a si jëx ren tax ku teg dina inni xaatimu nabbiina fi dunya wa imaamul mursalina fi laaxirati may tëj mbooleem li mu yonante yëpp fii si àdduna waaye nag ëllëg bis penc képp kuñ mos a yónni may doon sa njiit wa huwa imaamahum turran ila rabbihim kon li bokk na si ay jaar-jaar yu am solo si pàkk bu tedd boobu di njaareem nga xam ni téeméeri junni ak ñaar fukki junni ñeenti tamit foofu la ko jébbale woon kër gi ñu ko santoon tamit nga xam ne si 1924 loolu lépp muy kër gi nga xam ne tey boo demee boo duggee njaareem ba toll si kër gu mag di nga ko gis muy kër gu tedd gi fekk boobu moom ak sëñ Balla Coro ak maam Cheikh Anta Borom Gaawoon ku nekk sant nañ la kër waaye këram gi macha allah lam sa waxoon ni du yàgg-yàgg ba am nasaraan dëkkee ko tey ji kër gi ña ngi koy teral di fa jàng alxuraan di fa jàng xasida di ko pomp ak laj ko lañ kon yàlla na sa borom doon lañu ko fayal bu baax ak borom sahabatul kiram yi nga xam ni ñoom ñëpp bokkoon nañ nekk si pàkk bu sell boobu di boqatal mu baaraku muy njaareem. macha allah leeral yooyu am na solo bu baax a baax te it mën nañ ni ay kéemtaan la léegi ñu bëggoon xam moom bi mu nekkee njaareem ndax fekkoon na fa Serigne Touba. waaw bi mu nee njaareem Serigne baa ngi fi Cheikh Ibrahima maa nga fa ñoom ñett ñëpp bokkoon nañ fa nekk ndax 1924 addiye ji ma la wax ni moom la jébal Cheikh Ibra muy téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent si ngurd loolu la muy tekki mooy anbiya yi yonente yi nga xam ne limu yonente yi wàcc si kaw suuf nga xam ne téeméeri junni lañu ak ñaar fukki junni ak ñeent yonente bu nekk jalaa génnal addiye junni def ko si kaw gaal gi nag ci biir gaal gi bind si faxa kaddu boole si fukki fas ak ñaar parce que wu nekk mu takk si laab gi junni boole si ñetti baax ak koy sàmm baaya boole si ñetti àndaaru urus boole si ñetti àndaaru xaalisu gal boole si ñetti mbàjj bii mu bind si liimaan bii lislaam bii lixsaan boole si taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara boole si fukki njagamaar ak ñaar xale yu góor a ñaar fukki mbopp ginaar ak juróom-ñett mu nekk lu takku loolu tamit njaareem la xewee woon waaw si 1924 ñu loo xam ni kenn fekk ko si alburax bi mu waroon bi ñu egg see njaareem fas yi ñu ngi gasu gu métti ñu ngi naan haza minallahi wa haza ilallah la ilaha illallah amana rasulullahi toog nañ lu yàgg Cheikh Ibra ubbiwul waaye bi mu dóoree buntam mu dali fale moom maam Cheikh dafa jël ëmmu càmmoñam bii moom la Cheikh Ibra sukk ba mu laal suuf mu jógaat Abdoulahi mu ngi ko faa mu ne ko jaaxalati nga ma fukki fas ak ñaar yi fan nga leen dencoon ndax dañoo bokk si jeexatu Badar mu ne ko ci sa maqaama laa nañ dencoon Cheikh Ibra ne ko nañ ko yóbbu caaxo muy tey xuru Mbàkke waaye téeméeri junni yi ak ñaar fukki junni ak ñeent nañ ko yóbbul sëriñ bi nee nañ ci takk sànn suuf soxna Maguette Aydara radiyallahu anha yàlla na sama borom dolli ngërëm moom bu baax nga xam ni bokk na si addiye ji te li borom barab bi wax ni li addiye ji rëy wecciwul màggal abdu mii waaw wecciwu ko waaw kon bi ñëwee ba Sëñ Tuubaa gis gaal gi dafa jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw gaal gi sëriñ bi ne si biir gaal gi mi ngi naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Sëñ Tuubaa ni lii fu mu baboo ñu ko jëmm jee moo ko fi indi ana nan ngeen ko tuddee ñu ne ko Abdoulahi ñaxib waxoon naa la ko sunu mi ngi nekk ginnaaw Pout boobu dañ ko doon dàkkanteel Abdoulahi mu bàyyi ko woon ñaxib Sëñ Tuubaa ngi nii baram daani abdun mubarakun jàmm bu ñu barke la ngi nii Sëñ Tuubaa ni ko Abdoulahi mu ni cell Abdoulahi mu ni cell
sëñ Ablaye xaar ne ko wuyul yow la ko baax kii wax mun ko man rek tudduma fi Abdoulahi sëñ Tuubaa ne ko Abdou foo Abdou mun ko si sa biir ba muy ñetti yoon mun ko yaqin yaa ngi kon bu lee turu al yaqin si lam sëñ Tuubaa la génne yaqin yaa ngi nee na ma naa ñu nëbb sama bopp ne ko Mbàkke dañuy bañ ni ñun a fekk ëllëg doon ñun te boobu nee na ma xam bir na ma ni man la waaye ku ñu wóolu ki waaye nee na su ma tëbante wax ko ñi nga xam ni seen xam-xam àggu fa te dañoo dar sëñ bi su boobaa dañ koy weddi te suñ ko weddi am lu mu leen jural moo tax ma bàyyi sëñ Tuubaa waxal ko boppam sëñ Tuubaa ne ko segam moo si ñun ku ñu yawa yaa di al yaqinullaahi si biiru sa borom foofu nga faboo kon li tamit bokk na si li nga xam ni xewoon na njaareem foofu tamit 1924 di téeram bu tedd bi fulkul mashxuun foofu la ko jébbale woon Cheikh bi si 1924 waaw ak yeneen yoo xam ni lépp xaju fi incha allah bu ñëwaatee si yeneen jataay comme dafa xat yooyu yëpp dinañ ko indi baaxee ko mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy topp si Yakhine TV. macha allah am na solo xëy na bëggoon nañ am yeneen question amaale ci tamit yeneen leeral ci jaar-jaar ki nga xamante ne mooy Mouhamadou Abdoulaye Yakhine mais dinañ ko def beneen yoon incha allah maa ngi lay jaajëfal bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur. waaw di siyaar bu baax waaw soxna Aminta Ba liggéey bi sell na Mouhamadou Abdoulaye Yakhine Niang lii lépp nag si ndigalu soxna Saybata Aydara nga xam ni yittem jépp na ko magam ji tëdd ji daan defee soxna Maguette Abdou Aydara ak mboolem seen rakk yu tedd ya mooy seen mbiru waajur mbir mi nga xam ni mooy taxe àdduna ak alaxira mooy sunu njariñ àdduna ak alaxira mbiram mooy sunu yërmande àdduna ak alaxira kon lii lépp soxna si saa su nekk rek mi ngi nekk di si bay waar ngir bëgg ñëpp jariñu ndax ne na ku dégg lii amaana di nga séqib tànk ñëw siyaar si waajuram mu tedd wa te soo ko defee di nga taxe àdduna ak alaxira kon loolu si jublu waaw di siyaar bu baax sunu waajur wi di sunu baay Serigne Saliou Babou yàlla na ko sama borom doole bàyyi sunu kanam sàmmal ñu ko bu baax a baax te yàlla dëgëral ko ak mbooleem njaboot gi yëpp tey jii barab bi moo ko yor lépp mi ngi si loxoom ñun ñuy ay doomam bokk si njabootam jàppale ko si liggéey bi ku demee ni sëñ Modou Diop alxuraan mi ngi nii toog si ginnaawam yor alxuraan ji sëñ Ibrahima Diop mi ngi tamit di mbokki taalibe bi si kër gi kon ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di ñaan nag incha allah dina am yeneen dajewaat yoo xam ne dinañ ko def si taarix bi ndax Mame Yakhine mi ngi may wax kër Ndiaga Mbaye incha allah ba si Ñaxit ba si Touba ba si Ndakaaru 1942 biñ ko convoqué foofu nasaraan yi ngir bëggoon ko déporté yooyu yëpp ay jataay la yoo xam ni yu am solo yoo xam ne yoonu murit amaana ak lislaam xamaguñ ci moom dara kon nag yàlla nañ ko sama borom doole fayal te doole ñoo taas si barkeem ak mboolem njabootam gu tedd gi waaye nag ak mboolem sahabatul kiram yi nga xam ni tey ñoom ñëpp ña nga tëdd bàq ya yàlla na sama borom yeesal seen ngërëm yu màgg ya seen kaw yeesal yërmandeem yeesal njëggalam ci gaañu tëdd ñooñu nga xam ni kenn ku nekk si ñoom lam sa waxoon ni juróom-ñaar fukki waliyu la ñuy wecciku wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. incha allah mbokk yi ñoo ko déggandoo kon nag lii mooy jaar-jaar Mouhamadou Abdoulaye Yakhine fële ca Njaareem di leen wax ni ki ñu àndaloon ci waxtaan bi mooy Serigne Mor Ba di ki yor kàddu ci kër gi ki nekkoon ci région bi Mouhamadou Abdoulaye Yakhine moom itam di ko jaajëfal bu baax ngi lañ koy defee saa su ne ñëw ci jaar-jaar ki nga xamante ni mooy borom barab bi leen dig daje beneen yoon incha allah ci beneen émission bu leen fàtte commenter abonné te partagé wu ngir liggéey bi gën a yaatu